waa kay saa ñu ngi lay fay nuyoo. dialogue bi nag. biñ koy bëgg a def toogoon nañ fi wax ci. waaw amoon yaakaar lool ne. dialogue lay doon boo xam ne dana wutee ak ñi fi am. ndax kii président bi woote dialogue. waaw moom moo leen gagné élection premier tour. waaw ñu dem élection législative mu gagné leen jël Assemblée nationale. ba noppi boo xoolee li nga xam ne mooy population bi. maanaam opinion bi sax moom lañ àndal. waaw kon kooku am na sañ-sañ di jël ay dogal légitime na trop. kenn jékkuwu ko muy dialogue. waaw kon loolu wane na kooku defar moo ko tax a jóg. waaw léegi loolu nag dafa feeñ ci waxtaan wi. ndax moom bi mu ñëwee li mu leen woo wax na ko mooy dialogue boo xam ne ci politique la aju. waaw ndax gis na ne am na waxtaan yu ñu defoon tënk fii yu bëree bëri. moom président gis na waaye terewul li xewoon 2011 2012 am. waaw gis na ne terewul tamit li xewoon 2021 2024 am. kon moom bu loolu bu ko waxee da ngay xam ne kon li mu bëgg a def mooy. def loo xam ne day tere lu mel noonu di amaat ci réew mi. ndax nag jàmm moom. ñaara koy jox te saa su tooñ jeexul. moom fayu du jeex. waaw nit ñi saa su amee ku leen jiite wala mu yilif leen. di leen tooñ bis day ñëw ñuy fayu te bu ñu fayu loolu mooy jur jiyee. léegi nag ngir kenn bañ a tooñ kenn. waaw moom mu wax ne nañ juboo ci yoon wi ñu jaar. waaw yoon woowu nag. mu wax ci wax yoo xam ne état sax dawu ko nangu mooy xale yi nga xam ne dañoo war a wate. mu fexe ba ñoom ñépp di voté ñu bañ a bind seen ginnaaw électeur bi non votant. waaw te état da daan ragal xale yi. mu daan bëgg rek mag ñi voté ndax mag comme du folli xale yi folli. waaye ñoom comme ñoom ñooy opposant loolu xam ne dinañ ci war a bëgg. mu nangul leen ko ne loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax ñu woote dialogue bi. waaw ak yi parti politique yi tamit bari giñ bari yépp daanaka fukk ak ñeent rek ñoo ci jaar yoon. waaw yeneen yi tamit jaaruñu yoon. moom président ne bu ko neexoon. waaw da koy tas. parce que yoon may na ko ko. waaw mais bu ko defoon dañ naan loolu mënoon la ko waxtaane président ne loolu nag moo waral waxtaan gii. waaw kon nit bu demee bay taxaw di wax ay république nangam nga xam ne kii moom moo la ëpp gën a doon républicain fuuf ndax bu ko neexoon def ko. waaw ndax bi ñun fekk yàgguñ fa fekk nañ ci parti politique bu ñu tas. te amutoon waxtaan amutoon dara. waaw te it mënoo koo accuser ne dafa nekkul ci régal dafa cotiser wul li mu war a cotiser. da nga ko bëgg a tas ko. moom nag gis na ne ñoom. cotiser wuñ li ñu war a cotiser. maanaam régal nekkuñu ne à régal daal. ba nag mu bàyyi leen fi. léegi nag comme wax na ko junj na leen ko. nañ fexe nag ba bu leen borom cag-cag yi buñ leen gën a gore. waaw waaw borom cag-cag yi buñ leen gën a gore. ñëpp nañ dem jéem a réglementer seen parti. bu demee ba président jël ci ay décision buñ ñu bañ a génn di ñu tànqal ci ak ay wax. parce que nit moom dañ koy réglementer. moom loolu la woote. léegi nag mel na ne am na discours yoo xam ne. amaat na ci. ñenn wax naan boo fàttalikoo boo fàttee te loolu andiwu ko fi. ndax bu fàttaliku woon. jotaay boobu ñu bari duñ fa teew. waaw jotaay boobu daanaka ñu bari. waaw ki naan sax bul fàttaliku sax. buñ fàttaliku woon. moom bañ bëggee tudd premier ministre dana woon bu ko fi kenn tudd fii. waaw toog ci ab base foo xam diine la diine. ngay seppi naan bu ko kenn tudd. waaw kooku fàtte nañ ko loolu fàtte nañ ko dama ko wax nii rek waaye fàtte nañ ko nag. waaw bu dee loolu la bëgg ñu fàtte ko loolu fàtte nañ ko ndax loolu du dara li kenn mënul fàtte nag. bu dee loolu li kenn mënul fàtte mooy ñi jël ay xale. ray leen tëj leen torturer leen loolu moom kenn mënu koo fàtte. c'est vrai waaw loolu kenn mënu koo fàtte duñ ko fàtte. faaw ñu koy fàttaliku. ku mel ne Amadou Ba moom wax na ci ne moom bind na sax ministre de l'intérieur. pour dialogue bi ñu boole ci wàllu économie ak yooyu. xam nga ñii bi ñu woote loolu li ñu woote wax naa ko mooy ñu bañ a ñu jàmmoo. liñ am ñu bokk ko xool maanaam li ñu war a séq ci politique ñu séq ko te duñ xeex duñ ŋaayoo. bu élection demee ñu Sénégalais yi xaajale leen. waaye ay économie ak yooyu moom Amadou Ba amoon na ci programme teg na ko Sénégalais yi gis nañ ko. mais bëgguñu ko. bëgguñu ko. kon jur amul luñ ko ci laajaat président Diomaye tamit am na ci programme. teg na ko Sénégalais yi gis nañ ko te. bëgg nañ ko ba jël ko ba mu commencé koo déroulé. di ko doxal. bu mu ñu indilaat ko sax. waaw ba mu tàmbali ko ni boo xoolee 16 mars bi jàll ministre Serigne Gueye Diop bi yor wàllu commerce. mi ngi doon wax yu mel noonu ci seen wàllu programme ci économie. mu ne gis daanaka soble ak. pomme de terre. egg nañ ci autosuffisance. daane nag leen rek moo des mooy organisation bu dëgër. ba mu wax ne moom dina def lu mat 40 chambres froides. maanaam loo xam dana denc soble. dana denc lujum dana denc yëpp
ba Sénégal bu ko ni bi gis nga ni mu baree woon ci dëkk bi soble computer ak yeneen yi ci des yëpp ni ñu baree woon mais dencukaay la amul mu ne moom dana def 40 chambres pour waat ngir denc loolu lépp pour bu Sénégal waajal daal nga xam ne Sénégal moom du ko jéggaaneeti feneen boo liñ def ci mbay mi ci wàllu ceeb bu ko dem ci fëlëb bi gis ko ñu def fa lu bare bari ci wàllu ceeb léegi nag loolu lépp boo ko defee nga xam ne dana dem ba ceebu jën bi saa njóogu di jàkkaar loolu sax lépp Sénégal lay jóge waaw du doon ceeb lii du jóge Maroc lii jóge fee li jóge dangam te lii lépp def na ko ba tàmbali ko ci économie te programme projet bu mag bi egseegul muy autoroute de la Lo bi mooy autoroute ndox mu autoroute de l'eau bi autoroute de l'eau gis nga waaye gis nga ok autoroute de l'eau mooy yoon yi nar a séddale ndox mi te autoroute boobu bu egsee ba gën a tooyal dëkk bi nit ñi gën a mën a bay ñoom ci wàllu économie gis na ne lii moo leen dimbale xam nga loolu nag contraire la ak Amadou Ba moom bu ñu demoon li muy waxtaan ak ñoom waaw Amadou Ba moom dem na moom ni mu gis économie moom dem na France plaidé fa bañ lebal ko mu civilé jàpp ne atteindre na objectif am parce que lebal nañ ko mu jàpp daanaka loolu ñoom ñëpp jeex na même bu boo xoolee bi mu campagne ñi ànd ak moom sax dañ naan ba mu demee France négocié woon Paris dañ koo lebaloon maanaam loolu sax moo nekkoon seen bilan boo xam ne mën na koo moom mooy aju ci jëmmam waaw bu weesoo yi mu defoon ci set bi état bi defoon ko fi moom ji jëmmam mooy moom li mu gis mooy leb xaalis wala yu mel noonu moo tax sax ñoom léegi dañ naan premier ministre bu jëlee avion bi Afrique lay dem xam ne loolu la ñuy wax waaw bu demul Afrique fu mu dem ñoom ñiñ bëgg mu dem fa ñoom bu ñu jëlee avion Afrique la ñu ñëw di nit ndax ñoom dañoo jàpp ne seen mën naa lëkkaloo ko Afrique ba taxawal économie bu dëgër ñoom na dañoo jàpp da ngaa war a jël avion bi dem bitim réew tubaab bi lebal la wala yu mel noonu kese mooy économie kon loolu dialogue économie du ko mat boo xoolee ñoom ci wàllu li nga xam ne mooy meew ak wàllu soow ak yu mel noonu nga xam ne Sénégal da ci jéggaani lu mat 100 milliards par an kii Mabouba Diagne ministre bi yor wàllu élevage bi andi na fi lu mat 1250 nag ci 8 mars bi jàll yoo xam ne sax dañoo ëmb yoo xam ne pour bu ñu amee doom yu ëmb pour bu ñu amee doom waaw ñu mën a am soow waaw bu ko defee ñu mën cee am sax soow waaw bu ko defee soow moom meew mu ñu ci jële mbaa nag ya duñ ko naan non loolu programme la boo xam ne dañ koo teg léegi meew moom ñu ci jële léegi nag ci lañ war a defar wàllu sunguf meew wàllu meew pour ñoom seen économie ñu téyeel ko seen bopp te loolu dina mën na ci am lu mat ay 7 millions litres comme ni ñu ko waxee yoo xam ne mën naa dimbale Sénégal ci loolu ñoom loolu la ñuy wax toll ci économie foofu lañ nekk ci économie yow nga nekk ci wàllu leb maanaam nooy def ba leb nooy jaxasee ay chiffres nooy làq yenn chiffres yi nooy naxante gaay bañ lebal la nga xam ne loolu amul ak mujj lu mu yàgg-yàgg mën ngaa làq ay chiffres ñu lay lebal naan di yëkkati ay croissant fii la toll mais loolu du avance léegi ñi nag fi ñu toll bokkul ak ñoom fi ñu nekk kon dialogue bi économie tax ko woon a jóg ndax ñi seen wàllu économie ñi ngi ci ok foofu laa ci bëgg macha allah jërëjëf Abo ginnaaw bi ñu jullee ba pare nag ak laataan ñu julli coow li nee na kuru ci lu jëm ci wàll bi am na ñaari opposant sax yoo xamante ne bii demuñu julli ji ñoom dañuy ñëw li Assane di wax daal di fexe ñëw Masalik daal di topp journaliste yi pour bu ñu génnee amal seen discours yoo xam ne bii kat day ŋàññ yëf yi lu ci mel ni ginnaaw bi ñu jullee ba pare noo jàngatee coow li waaw xam nga tabaski bi tabaski nañ ko ci jàmm waaye wax ji bari woon na avant bari itam après ci wàllu xar yi nangam ak nangam waaye loolu li koy waral mooy opposé kenn du ko forcé opposé waaw doo forcé moom di xam nga boo xoolee ñu mel ne Pastef ak Ousmane Sonko dañu fay ñëwoon fekk Sénégal am ay problème ay contrat pétrole yoo xam ne Sénégal daf ci perte ni mu ko signé baaxul fekk suñu géej gi napp mool yi mënuñ cee jot tax ay bateau yu ci nekk fekk gaz bi am jafe-jafe or bi mënuñ cee jot zircon Sénégal am ko xamul ne sax am na ko mu bind ay livre ci loolu ma Ousmane Sonko ñu opposé ci yóbbu niveau bi fu kawe wax ci wax yoo xam ne moo tax sax opposant bi bokk na ci leen indi problème mooy fi Ousmane Sonko yóbbu niveau bi ñoom moo sori ci ñoom dafa sori nag waaw léegi nag ñoom bi ñu opposé nii léegi dañuy def ñoom luñ dajal rek opposé loolu waaw moom mun dajee benn 3 pièces boo sol sax ñu opposé ko nga xam ne léegi gën a buñ dajee 3 pièces sax waaw xam ne 3 pièces bi la ñu opposé nga xam ne buñ dajee luñ dajal rek dañ koy opposé léegi buñ ay dàll yu niroo sax ñu opposé daal buñ subaa jëkk
ab jet privé la ñu opposé. léegi nag loolu moo leen yóbbu ba ay xar sax dañ leen opposé maanaam ñoom mujj am ak problème xar yi te daanaka ni ñu opposé xar yi ñëw ne dëkk bi amul xar amu fi dafa manqué xar. waaw. ànd seeg seen rajo boo xam ne nag moom mooy Walfadjri wàcc Walfadjri lu xam nga état bi day toog na fi na di jéem a avancé def fi ay jéyee def fi dara ñu bëgg Walfadjri créer ay jéyee di ko wax ñaa Walfadjri la mu daan wax waxu ko léegi nag RFM moom mooy Walfadjri lu mooy jékki-jékki li wax di créer mbir boo xoolee bi ñu jàppee Moustapha Diakhaté ñoom ñoo njëkk joxe benn xibaar def ko à la une wax ko ci kaw nag yuuxu ko mel na lu am ne Moustapha Diakhaté ndekke li ñu ko jàppee mooy daa wax ne premier ministre daa jiitu jimaay topp ci waaw dinaa ci wax damay expliquer loolu rek comme ñoom ni ñu doxee léegi nag loolu mu wax loolu rek ñu rajo boobu def maanaam ci la nekkoon léegi nag bi ñu opposé xar yi waaw rajo bi jël ab koo xam ne day jaay ay xar pour bëgg koo forcer ne ko xar am na mais xaalis bu ko jënd amul waaw xam nga dëgg léegi sàmmkat bi comme moom amuti caaxaan te nekkut ci caaxaan yi ñu nekk yëgut ne sax ci ay caaxaan lañ nekk moom mu ne leen man moom wax dëgg yàlla xar moom am na te ñu ngi koy nit ñaa ngi koy jënd li ma gis nii lépp gong waaw li ma gis nii daal wax dëgg yàlla wax ndax ñu dem bu puus ba mujj xar amut gi ñu doon wax gis na ne xar yaa ngi ci dëkk bi ñu ne mais am na mais lu ko jënd moo fi amut lu ko jënd amu fi waaw ñu ne xaalis daal moo amut mais xar amut ñu dem bañ a suba la tabaski ñoom ñu ñëwaat ne xar yi dafa manqué bi gis na nit ñi jënd nañ ko ñu ne xar léegi dafa manqué dafa jeex te suba la tabaski li gën mooy xar jeex waaw ndax ki ñëw jële ay xaram ca Mali ba ca Jolof baa ca tuubaatul gi kii jóge indi ko ba Dakar wala fenn di jaay li ko gënal buy ñibbi yóbbaale xaalis waaye du jiitalaat ay xaram di ko yóbbuwaat gënalu ko léegi nag loolu nag ñoom foofu rek la ñuy jàpp moo tax léegi nag opposé gi ñu forcé nga xam ne ba dem ba tabaski gi dañ koy opposé tabaski gi nga gis ku sol nit sa toog sol sa mbaxana sol sa ñetti ab ba ku la xool xam ne tabaski nga ci jàmm waaye nga naan tabaski gii dafa metti ren jéggi nañ tabaski goo xam ne mosuñu koo jéggi te tabaski ku ne xam ne Sénégal nit ñi dañuy jéem a solu dañuy voyage dëkk bi ñu nekk jóge feneen dañuy jënd xar jënd ay yu ànd ak xar mi yooyu forcément day metti ni ñu koy defee moom waaw ni ñu koy defee day metti waaye nga mu mel ne rek daa am lu tay lay doo ko metti waaye li ñu bëgg a wax dëgg-dëgg nag ñoom léeg-léeg duñ ko wax xam nga muy lan ñoom dañ ne mayewu leen xar dañoo bëgg a wax état bi lu tax mayewu leen xar mayewu leen xar looloo leen naqari waaw loolu moo leen naqari xam nga nit ñi dañuy bëgg nit ñi rang ci kër comme li daan xew nga xam nit ñi dañuy rang ci génn kër benn jigéen boo xam ne mën naa am soxna président la wala dara mais amul fenn foo xam muy xëy waaye ñi lu mat junni nit ñuy xëy këram lañu rang pour am xar te loolu ñuy def économie bi mu doon wax ne économiquement day tax alal ji réew mi am ministre bi boo ko jëlee sas ko ay xar yoo xam ne amoo ko léegi alal ji réew mi ci lay jël di jox ay militants ak ay militaires c'est vrai léegi nag loolu moom mënatu la am ci réew mi ma li ma doon wax bi jàll rek ne ñoom même bu ñu jëlee loolu def ko ba milliards yi dem dañuy xeebal Sénégal alalam naan nangam ak yooyu mais réew mi daa am ñeneen ñu ci dugg ñoo xam ne seen yoon nekku ci woon muy ñaan muy ñi nga xam ne ay sénégalais lañ waaye bitim réew lañ nekk muy moodu yi ñoom fa ñu dund gis nañ nit ñi développement am na fa li ñuy wax transparence am fa maanaam alal réew mi kenn ñu mu caa jël 100 francs nga xam ne foofu kenn ñu faa taxaw jël 100 francs naan di ko xeebal waa réew mi léegi comme ñoom ñi ngi fuglu réew mi ñooñu loolu day def effet ci yëf yi maanaam sénégalais yi mënoon ngaa nekk ak ñoom di leen sonal di leen napp di leen ba mu yàgg bañ yëg ni sonn nañ nga leen may ay xar xam nga nit bu fekkee département bi mu yor ci yow muy santé wala benn mi ngi jafe ci yow heure boo demee hôpital ñu teg la fa loo xam ne du yoon foo dem jënd fa loo xam ne du yoon mu metti ci yow ba nga mere ko tabaski ñëw mu jox la mu xar nga kontaan loolu ñun nga ko mën a def c'est vrai ñun nga ko mën a def léegi nag loolu nag la ñuy moo tax ñoom ñuy opposé xar yi waaw waaye nag opposé daal li may wax mooy kenn da ko dul forcé tabaski nañ ko si jàmm maanaam yàlla li mu digle sax bu ñu tabaskee ba noppi di def ay sant ay alhamdulilah ñoom dañ koo mujj continuer ak jàmbat tabaski gi metti na tabaski gi tar na tabaski gi nangam te daanaka gisoo fi dara loo xam ne day justifier loolu wala day firndeel c'est vrai loolu nga xam ne ñu ngi koy wax macha allah ok jërëjëf sëñ Abo ñu tëjee ko Moustapha Diakhaté dellu na waxati lam daan wax delluwaat fa nga xamante ni fii fa la jóge woon muy loo xamante ni bii offense au chef de l'État maanaam kàddu yoo xam ne bii yëkkati na ko te kàddu yi dese naa ànd ak wormaal kilifa ak réew mi dëgg la
tax ñu kii ko ci dégg nga démb avocat génn na wax noo jàngate mbirum Moustapha Diakhaté ak ñenn ñi nga xamante ni bii ñu ngi koy jéem a soutenir ci loo xamante ni bii ñëpp xam nañ ni wax ji rafetul. waa xam nga ku mel ne Moustapha Diakhaté moom Cheikh Bara dafa waxoon fii ne dana fi yàgg ba ñi nga xam ne ñoom la bañti ñu yilif ko tiim ko te du ci man dara léegi nag état boobu la toll léegi loolu nag da ci mënul dara mais da ciy jéem dara mooy li mu ciy jéem mooy yor laamiñam woo xam ne doy na waar di leen ko wax ndax loolu tamit métodam la boo xoolee vidéo yi génn ñëpp la offensé bu dee sëriñ offensé na ko bu dee waajur yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sax offensé na ko moo tax njëkkoon na fee wax ci yaay waajur Ousmane Sonko ma xam ne du deful dara daal lam comme Ousmane Sonko moom alayhi salaatu wasalaam da wax ne mooy reyu kaayam lam defoon waajur kii la def waajur kii rek xam naa yoon woowu lay bañ ku jël yoon woowu waaye bu dee da ngaa toog moom bu doon dañ ko état bi justice bi ku xool ni mu doxee xam ne tëdd njaaxaanaay weesoo ko parce que boo xoolee dialogue bi am na ñu doon wax insiste naan ñin tëj nañ génn nañ leen génne yow boobaa doo xam ñan la ñuy wax ndax jamono jooju ñuy dialogue Asora bi ngi ci kaso bi ki ngeen fi invité woon dem Kayre mi ngi ci kaso bi ak jigéen googu bokk Pastef te moo tax ñoo ñëpp ñi ngi ci kaso bi kon ñan lay ñu sàkk ñu génne ko mooy kon kaso bi camp yëpp ciy dugg bokkul nam ne moon bu njëkk nga xam ne benn camp rek moo ciy dugg léegi Moustapha Diakhaté moom wax na wax joo xam ne lu nekk wax na ko bu doon ku ñu wër di ko jéem a tëj de émission boobu rek loo xalaat rek teg na ko ci dara Ousmane Sonko président Diomaye mais bi mu noppee sax nit ñi sàkkuwuñ sax ay justice dañ koo bàyyi xam naa justice moo gis ne kii nii boo ko bàyyee day yàq réew mi mu jël ko daat koy arrêté mais bu doon kuñ bëgg a bu ndoxataal comme ni ko ñoom ñi ngi koy waxee wala dara kon duñ ko jàpp rek yóbbu ko Fanagara jàppal ko ndax fi mu nekk nii atteeguñ ko waaye jàppal nañ ko daat buñ koy àtt kon kooku defuñ leen nañ leen daan def waaw justice nag moo demee noonu mooy justice bu demee ba nga xam ne ñi far ci pouvoir bi ak ñi far ci opposition bi ñoo ci yem boo ci defee loo xam ne lu defugul tamit nit ñi dañ lay bàyyeek moom ñoom nag bi ñu génnee au lieu que ñu wax li nga xam ne mooy dëgg même avocat mag yëpp dañuy ñëw rek wax ne waaw lañ dafa wax ne ñoom ñett dañoo dend dañ kii daa jiitu Diomaye daa jiitu Sonko topp ci El Malick topp noonu la war a demee nii la war a demee mooy maanaam li ma la wax ci ñoom li ñu forcé opposé rek da nga dem ba nit ki mi doxee sax da nga koy opposé ni muy doxee waaw moo xam day bondé wala diw moo jiitu wala kee moo jiitu waaw ñooñu loolu sax dañ koy opposé léegi nag loolu ci la juree mu wax joo xam ne tegg na wax ji nag dañ koo garda dañ koo tëj mais pare pour àtte ko ci bu demee bu ci indee ay lay ñëpp xam nañu Sénégal doxee bu ci indee ay lay dana ci génn su dee mënu koo layal nag moo xam ne moom moo tooñ waaw waaye nag yi moom yàgg na ci wax yu mel nii boo xoolee fan yi ma jàmbal daanaka wax na wax yu xaaw a mel noonu war na république naa nga wax ji sax man bi ma ko digloo mook Tonkara mooy ci youtubeur boobu rek professeur youtubeur wax ji boo ko digloo lay mel ne yàgg na ndax waaye dañ koy doog a teg doo xam ne lu dem ba mu yàgg ñu heure bi cooli bari ñu jël ko di ko teg di ko teg muy jël di wax waaye ba léegi moom bàyyi fi ñu nekk bay boo ñu bàyyi ko fa ndax moom mi ngi toog di yaakaar Ousmane Sonko ak Diomaye xuloo moom foofu la nekk moom ba léegi moom am ñenn ñi sax mujj nañ gëndali ko jug ca waaye moom fa la nekk ndax daa jàpp ne loolu moom mooy doxal mbiram waaw waaye justice daal mi ngi noonu ñu ngi nañ xaar décision bi mujj rek ci mbiru Moustapha Diakhaté incha allah d'accord